incha allah. waaye El Hadj Ahmed Aidara noo def. le grand maire l'éminent par force sans forcer de Guédiawaye musuma tay di ko wax ci plateau bi fii te du xam nga lool. non est-ce que waa ji forcé wul aussi. musuñu maa forcé. ah foofu. oui ah mais sans forcé ma ne ko est-ce que forcé wul tam. kenn forcé wul. ah Guédiawaye tëm nga ko et puis oui. forcé di ngeen def forcing bi. di jéem a napp waa ji quoi. di ko jaay doole di ko forcé. dégg naa démb da nga jubilé ba sonn. waaw. man nag yaa sax. jar na ko nag. waaw man moom ab football kat laa. nag. moom football moom. d'office lañ jàll. mais nag dem naa nag. ma ne ko d'office lañ jàll. dem naa nag ba benn instant nag équipe nationale moom gaboo ko ne buy football. même suma xarit yi sama ami d'enfance yi dañ naan kii est-ce que Ahmed la. ndax lucidité parce que bu ñu naan football dama naan grippé. man Sénégal saa yu doon football bu ñu ne suba la wala jour man damay grippé damay sigil laa yem sama xarit mais gis nga damaa ne ba jàng yedd sama bopp. da nga di sportif rek xam naa ndeysaan. dégg nga loolu. Sénégal di joué mu mel ni Sénégal joué ma ne xaaral lii daal du ma feree sama bopp. waaw. dégg nga loolu ah. waaw waaw est-ce que doo ko tegoon nii rek. waaw kay voilà. dak sa. le grand journaliste Birahim Diadji Touré. mais Birahim man mosuma xam. mais c'est que ab mandkat la de. ci daayira yeeg yooyu ak gaa dukkat. c'est que dukkat bi démb dafa mel ni koo xaw a officialisé quoi tubaabal ko génnee ko daara ji. wër na àdduna de. démb de daa génnee dukkat gi daara ji. dukkat bi wër na àdduna fu mu ne nii. waaw ñi dañoo jaaxle. dama yéemu. dama ne nii kii mais kii est-ce que c'est le grand. ñu ne pourtant moom la de. nit ñi naan est-ce que. waaw noonu la. non. ma ne nit kese la ba pare sama fibre patriotique xoolal sa waay xam nañ ne doo xut. non sa waay dama ne xoolal dama ne maanaam bis ba la woon bis ba la keroog ba ma demee ci sama néegu góor ga sama néegu baay nga xam ne taarkaal la ñu ne ma sa géwélu baay bi la mbuub maire bi ma daal di koy nuyu rek mu daal di yëkkati taasu ko ca néeg boobu nga xam ni ma ne ko waay bàyyi leen ko taasul gisu tey moom taasu fii dagan na taasu waaye ci néegu sërif yi mu ne di taasu ma ne ko ma ne suñu xalif bi waay jox ko ndigal waaye bàyyi ko mu taasu mais complètement waaw mais démb yow it diraay waay poojal keccal mu neex pooju na de foofu nag dafa bu laajte gin kii de moom da di ko ne Géejawaay sax kii moom dadul moom ak ceddo la moom du foofa na moom waxuma la pooj waaye comme que ca pooj ba rek lay mu laajte gin rek la def yàgg ba sax ancien modèle modernisé ko de boobu la may yàgg foofu day rëy nit aj bi le grand maire par force Mame Mbaye Niang jeudi la ñuy installé jeudi waaw ñun nag dégg naa premier adjoint au maire ngay nag dégg naa tey la Gounass après mercredi Sam Notaire vendredi golf kooku ñun moom ñëwaguñ ci ñun non man si à la télé xam naa dama koy mujj jox gàkku rek benn yoon rek man maa ngi fii nii kay waaye si loolu Ahmed maa ngi nii naka matinal baa ngi nii ñu ngi koy gérer mais démb xew mi rëy na di lool sax lu musul am la rek nga bu amee tamit nag musta am de baax ma def wala demal heure bu la neex libération yéeni kaay ñëwal ñu ci gis nga ko fii jërëjëf la jërëjëf dégg naa dama ne la ba démb laa lay wax nii ca guddi askan wi ba tey ña nga ca mbedd ma ndax seeni héros président Macky Sall nee na ndam lii ndamal askan wi la waaye nag tey ci talaata ji Macky la Abdou Diouf waxoon basketteuse la wax gaynde ku def lu rëy am lu rëy rek mi ngi nii le Sénégal vous récompensera ce mardi à la hauteur de votre performance lañ def lu ni toll lañ leen di décorer ndaw lu rëy li Papis Ngema naan ndaw lu rëy mais ndaw lu rëy Coupe d'Afrique day caaxaan termine yéene kaay ñëwal ñu ci accueil triomphal baa ngi nii gaynde démb yaas waaw dañoo dajale waa Sénégal dëgg am na benn journal bi bind ne ils ont fait mieux que le dialogue national parce que dialogue bi am nañu waaf ne demuñu parce que ragal waaj Macky lu mu def dara nga ci journal bi nañu mbégte mi foo ko def weesu mais yaas lu muy nga ko lu mu def Macky waaw lu mu woote gu mu woote dara nga dégg moo tax président Macky Sall xamal opposition bi ne leen daf ci am ay jamono yoo xam ni
intérêt réew mi nag mooy féete lépp kaw. dégg nga loolu buñ ca jugee nag bu ñu neexee delluwaat ci suñuy écrits. il y a des moments où c'est la République qui est au-dessus de tous. dégg nga loolu Augustin Senghor ne 2019 askan wi ci boppam dañ leen waxoon ne leen bu leen découragé. dégg nga coupe bi 2019 la woon. Macky ak élection locale ya. xaayaar ku dégg seen barke yonent bi mbégte mi la mbégte mi am na ñoo xam ne seen i mbir mbégte mi la vive la Yewwi Askan Wi dégg Bougane Gueye Dany leader bu gëm sa bopp ne gis nga kenn gañ la nation sénégalaise mais Bougane ne heureusement ba Macky ci boppam tam xam ne ndam lii waaye du ndamam ndamal Sénégal la moo waral wooteem gi waaye Yewwi Askan Wi dem fekki gaynde ca gàttandu ba Ousmane Sonko ci boppam daal di féliciter président Macky Sall Kalidou Koulibaly nag li muy sàkku ci askanu Sénégal nag mooy gars yi continuer nekk seen ginnaaw ba léegi ni le dégg nga lii quotidien ñëw ak ñun ci à tout seigneur waaw kay waay dégg en tout cas daal teral nañ leen gàttandu nañ leen comme ni ñuy gàttandoo buuru dëkk bee jiitu ta kaw les fa yéene kaay ñëw ak ñun ci opposants yi nga xam ne rafetlu nañ nag booloo bi doon benn gis nga démb daal en tout cas gars yi yëkkati nañ leen ca kaw source a nag ñëw ak ñun ci cat li xew loo gis nag dayam cat lu tolloog 200 ak ñeent fukk ak juróom benn ci ñoo xam ne dañoo lorule démb ci Ndakaaru ngaa jël jóob dégg ñi doon daanu ci moto yi ñi oto tël dégg xoolal dimanche Thiès ñaar ñi nga xam ne malaise cardiaque moo leen jàppoon kenn ka dafa mujj faat Daara Jolof am na ci benn xale bu am 14 ans benn oto ko tël mu dee ca Matam beneen xale boo xam ne daa faatu fukk yoo xam ne am nañu ay gaañu-gaañu ñeent ya gaañu-gaañu yu mittee mitti ñu ñëw la démb ci lies délirante wala populaire dégg gis nga journal bi nee na même Ousmane Sonko mi nga xam ni il incarne une opposition radicale démb sax daana nooy waaw démb moom waaw démb ñëpp a laal glace démb ñëpp a laal glace parce que Sonko non seulement d'accord na ca woote ba mais remercier na tamit jaajëfal président Macky Sall waaw démb xew me adna amul solo kii woote tam na fexe rek ba na continuer aduna amul solo bi box boobu di ñëwal ñun ci accueil royal baa ngi nii journal bi nee na lii kenn mësu koo gis mësul am di waaw kay waay dégg waaye Sénégal en fait pendant 3 jours tam lii tamit lii lan la 1 heure et demie ñu ngi nii ca palais ba Macky nee na lii ñu gis maanaam dañ ko gisoo double XL lii kay est-ce que du triple XL accueil bii mu bind double XL tey ca palais ba la tey mooy bisu récompense bi de yaas waaw tamit dinaa amaat mouvement bi yëpp nit ki yëpp danañ génn en tout cas daal danañ décoré ñun de invité yi waat nañ ñun da ngay dem ñun waa Yewwi da ngay dem diisu démb bi de bokkoon naa ci mais damaa ne woon ci benn bu liggéey billaay géejawaay ma téye woon ci bërëb ba may yegg tardé waaw dañ maa yónni xaw maa yàkkamti tey moom il faut nga dem tey bu ma géejawaay yónni waat rek bu ma yónni waatee daal sa waay fale ma xaar ngay day dinaa leen xaar géejawaay dinañ fa ñëw coupe bi dina fa ñëw Dakar Times ñëw ci jërëjëf de Libération bind en wolof moom la ñu laal français fii rek merci waaye leen gën a neex rek édito wu Mamadou Moutbane xam nga élection locale yi Macky Sall dafa ne moom moo gagné 80%. waaw Moutbane bindal ko ne ko monsieur le président de la République vous n'avez pas gagné. lii la ko waxal. moom la ko waxoon ci élection locale. tey moom Moutbane nee na ko monsieur le président de la République vous avez gagné. gagné. waaw gagné na nag. waaw. il a mis les moyens. équipe nationale yàgg na fee dem Birahim Coupe d'Afrique ñuy footballé ay maillots yu fóot. yàgg nañoo dem football yi compétition internationale déglu yow yaa yow xale nga. ay maillots yu saf saabu. Souleymane Sané jënd na ay maillot déggoo ma de. dégg nga loolu. Souleymane Sané équipe nationale. jënd na ay maillot neel benn. ñoom Alaaji Diouf dañ doon dagg billet ñëw seen billet retour doon coow. prime non prime yi prime sax c'est moins grave mais ay jours yi daggal seen bopp billet. kay. pour boo ñëwee ñu remboursé la y a problème.
moo tax nag te nag léegi moom xam nga ni conditions yi nag ñu ngi tege. prime yaa ngi mat jël vol spécial jox la. dëgg la wala dëgg. amatoo escale lekk sax da nga ko yóbbu. conditions yi réunir. L'observateur ñëw ñun ci histoire mi ngi nii une histoire en lettres waxul door de. gaa yi démb daal boo bëggee dégg dëgg gaa yi daal la ñu waroon defal nañ leen ko moom la journal bii di las daal di dëggal gagné nañ guddee waaye gaa yi tamit delloo nañ leen dukkal nag. La nation reconnaissante. Direct News ñëw ak ñun ci gis nga journal bi nee na football. football rek a mën. football a aay. football a mën a luxus ku ne woon moom xaaf moom Bart danañu jàkkaarloog Macky bay joxanteeg moom loxo ñu ne déet ni waaye Ousmane Sonko bindu ko ab leetar di ko félicité. ñuy waxtaan. Sonko buy félicité Macky président de la République non. football moo bëri doole. tout un peuple en lion ngi nii loo gis démb rek gaynde la même fecckat yi ci plateau yi. ay gaynde lañu woon. même fecckat yi ci plateau yi ay cadre yuy fecc ci télé. direct ay intellectuel. ay intello ñu ngi YouTube mooy télécharger seen tur yi di ko gis. léegi ko yéen kaa ñëw ñu ci maare email maa ngi nii dégg nga loolu gars yi démb dañ na tat waaw moom la bind ni ivre de bonheur honor ses héros mi ngi ni démb gars yi tat la ñu def réew mi daanaka ñëpp a mandi mbégte démb ko dem naa de. déedéet kon xanaa njaabu tat ngay def. njaabu xam nañu njaab bi nag. démb kay koo gis nii lay doxee nii. gars yi xam ne wu jàng ak merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara xam naa ne nag yow moom. moom day ñëw da doon tourné mbir mi rek da doon tourné mbir mi borom bu laaj bu kaddu bi yow kay taxaw ni Mansour ñëw foog ñu jàll ci xibaar yi un temps soit peu aussi ñu commentaire xam naa ni tey moom l'actualité c'est seulement sport donc nañ jàll si loolu. taxaw leen fii di ngeen commenter sport bi. sport bi. ngeen di dolli commenter ay la gën a fës si bii la jotaayu xibaar moo di sunu gayndey démb dañu leen teertu nañuy teertoo buur démb nag gannaaw seen ndam li nga xam ne am nañu ko ci kanamu Égypte sunu joueur yi démb mbooloo mu takku fii ci diwaanu Ndakaaru foo sànni mbatt mu takk daan ci dikkaat si bii la jotaayu xibaar CAN 2021 ba tey ndax xam ngeen ne kon 11 type bu africain yi lim nga fësal nañu ko niki démb Sénégal am na si ñeent ci ay joueurs yu nga xam ne ñu nga ca liste ba seen i tour daañu leen ci gindi ci bii la jotaayu xibaar wàllu politique yi daañu ci rek àddu as lëf ak waa coalition buntu bi nga xam ne ñu ngi def ay jéego ngir nag résultat yi ñu génne ci jongante 23 janvier yi loolee ci boppam ñu daal di koy annulé ndax coalition Benno Bokk Yaakaar Taïba Ndiaye génn nañu seen kàddu di joxoñ baaraam sous préfet bu Mewane xabaari biti réew dañu sa bokk fas kéene ko daal keppax yéene kaay xëy dëxëñ ànd Cheikh El Hadji Ahmed Aïdara ngeen taaxirlu ñëwaat ci si tali bi saytu dem bex dikk bi ñëwaat. Voici Trafic News. Papa Alé Jean, est-ce que Papa Alé mi ngi ci ligne bi. waaw maa ngi ci ligne bi de.